sa baay góor jigéen la parce que cas bi sénégalais yëpp a war a booloo nekk benn kenn amul droit di jël góor jigéen di ko dugal sa live muy wax ñoom ñëpp xaalis lañuy jaamu sama panel bi doo leen ci mës a gis góor jigéen mu ñëw di fi wax quoi que ce soit. de selam yéen a may dégg jéego Amérique bi dafa ceebal influenceurs yi pour ñu nëppal affaire góor jigéen bi mais li Seneweb wax lu leer naññ la lii li Seneweb wax nii ci waxu góor jigéen yi lu leer naññ la Aziz ay góor jigéen ñoo ko rey góor jigéen bi nekk ci live yi nag di wër live bu am doole mu dugg fa moom mooy fay influenceurs yi pour ñu attaquer Seneweb ne Seneweb day fen parce que bëgguñu li nekk ci suuf feeñ te bëgguñu affaire góor jigéen bi sénégalais yi xam exactement nan la demee dañ leen di fay képp ku lekk xaalisu góor jigéen nag yàlla nga koy layool du yàq Aziz Dabala de du yàq Waly de yow ak yàlla la dama ne Seneweb mësul fen li Seneweb wax nii dëgg bu wér péng la waaye Aziz Dabala du góor jigéen bu leen jaawale loo xamante ne bokkul Aziz Dabala du góor jigéen Waly Balde du góor jigéen ci samay information xawma nag parce que dëddu nañ àdduna te mënuñoo layal seen bopp mais man li ma xam mooy duñu ay borom ñaari tur waaye ñi nga xamante ne ñooy góor jigéen yi nekk ci internet bi di live góor jigéen bi nekk Amérique moo leen di jox xaalis ci suuf pour ñi wax ne que li Seneweb wax du dëgg li Seneweb wax dëgg bu wér péng la amul dara loo xamante ne ay sos la ci li Seneweb wax instant bi dañoo bëgg jaxase Aziz Dabala ak sénégalais yi pour retournement de situation am pour ñun ñu dem attaquer Aziz wala sulli Aziz wala di yàq deru Aziz bu leen jaawale lu bokkul ki ñu war a sulli taal ko wala ki ñu war a taal mooy góor jigéen bi nekk Amérique kooku moo yelloo taal bu leen nangu mukk ñu leen di jaxase ak Aziz Dabala jamais Aziz julli la xamoon julli waxtu Pikine yépp a ko seedeel mën a julleem baaxam te ñépp seedeel nañ ne ko du borom ñaari tur waaye ñi ko rey ay borom ñaari tur lañ déglu leen ma bu baax ñi ko rey ay borom ñaari tur lañ ñi ko rey ay borom ñaari tur lañ moom papa naa Amérique instant bi fu nekk yéen a ngi ko fay gis live bu nekk ma ngi fay wër di fen rek di duul rek bëgg ñu nëppal affaire góor jigéen bi gis ngeen tamit beneen góor jigéen bu nekk Allemagne def ci vidéo naan Seneweb day fen moom mooy duul mais Seneweb fenul billaahi wallaahi wataalaahi Seneweb fenul Seneweb dëgg kese la wax mbir mi dafa rax affaire góor jigéen mbir mi dafa rax affaire góor jigéen man góor jigéen yi ngeen di may doole man ñooñu loolu laa mënut a comprendre en fait góor jigéen yi ngeen di may importance ak doole
te góor jigéen boobu mosoo leen koo gis mu wax lu baax ci Sénégal jamais. góor jigéenu Amérique bi mosoo leen ko dégg mu wax lu baax ci waa Sénégal. nee na dafa bañ sénégalais yi te àdduna du neex bu mu bëgg sénégalais yi moom gambien yi la bëgg. merci beaucoup ci cadeau bi. góor jigéenu Amérique bi nee na moom àdduna du neex. nee na moom àdduna du neex bu mu bëgg sénégalais yi. depuis ci suba nalawul nee na moom gambien la nee na moom dootul sénégalais suur na sénégalais yi. gis nga daaw Papa Na Amérique ak Aziz Dabala ak Papa Na kii nu mu tudd sax ñafal ña nga woon ca Gambie te Papa Na Amérique nee na ba mu gëjee gis Aziz yàgg na te day fen. képp kuy protéger góor jigéen ci affaire bi góor jigéen nga loolu man maa la ko wax. li ma leen waxoon lépp ngeen gis benn par benn amul lenn loo xamante ne wax naa leen ko ci cas bi te gisoo leen ko ba may wax mbiru góor jigéen mosoo leen yaakaar ni que Seneweb dina ko wax. déglu ngeen Papa Na Allemagne góor jigéen bu ndaw bi muy attaqué waa Seneweb ne Seneweb dañuy fen Seneweb waxuñu dëgg Seneweb lii Seneweb lële dugg na fii génn na fii. xaaral góor jigéen bi nekk Allemagne mi ngi attaqué waa Seneweb naan góor jigéen yi waxuñu dëgg lan moo tax ñuy sosal kenn sosalul Aziz Dabala bàyyi duul kenn sosalul Aziz Dabala kenn du seetaan nit di ko sosal ci Sénégal. ki la fay pour nga attaqué waa Seneweb yéen ñaar ñëpp ay góor jigéen ngeen te Seneweb li mu wax amul lenn loo xamante ne ay fen la te cas bi dina gën a daas ndax à tout moment audio mën naa génn te audio bu génnee yooxu dina ay audio bu génnee dina ñaaw de audio bu génnee dina mos de. kii di Papa Na Amérique ak Papa Na ñafal ci biir lobby bi lañ nekk man nag tudduma tudd kenn. Papa Na ñafal ak Papa Na Amérique gisante nañ daaw Gambie lépp Gambie lay xewee xam nga yi ñuy def Gambie sax ñu ko def Sénégal kon ñu taal leen ba ñu jeex. ba ñu fekkee yàmbaa ci biir kër gi fekkat nañ fa yeneen yoo xamante ne xam naa ne police rus na ko sax wax te xam naa ne loolu du ci yegg du ko wax. mais Aziz kenn tuumaalu ko nekk góor jigéen la wax dëgg fa neex yàlla kenn waxul ne góor jigéen la. ki ñu auditionné mu ne dafa rey Aziz génn gisanteeg Waly ne ko yow góor jigéen nga rey ko loolu yéen est-ce que yendu na maanaa dama leen di laaj rek loolu est-ce que yendu na maanaa nit defu la dara nga xool ko ba mu neex la nga mu takk ay écouteurs am di déglu musique parce que dafa am ni muy protéger ñi nekk ci ginnaaw. dafa am ñu muy protéger ñu nekk ci ginnaaw gis nga affaire bi dañoo nekk ci campagne électorale instant bi
ku nekk fi nga mënee rek foofu ngay waxee. ñii ñu ngi live Papa Na Amérique mi ngi wër ci live yi live bu mu gis ne que live boobu am na doole rek daf fay dem tapote leen gars yi. live bu mu gis ne que live boobu am na doole rek daf fay dem commencé naan mbir yi du mbiru góor jigéen dugg na fii génn na fii. laaj leen Papa Na Amérique kan mooy dugal xaalis bi Sénégal ci góor jigéen ñi ndaw yi kan mooy financé góor jigéen ñu ndaw ñi. Papa Na Amérique nee na man dama ko masa woo di ko ñaan xaalis déjà man yoruma numéro te man Sénégal njaay xamee nañ ma diñ boo xamante ne duma ñaan jamais waxantuma laa góor jigéen nag di ñaan góor jigéen la ilaha illallah. yow man dama diñ de am fulla am fayda am personnalité ci sama bopp. ñëpp xamee nañ la mën sos ak mën duul mais boobu moom jàllul mënoon nga wax leneen. yow xamoon nga ne dil bi bu ma ci duggee dinaa la kalaateel ba Sénégal njaay yëpp xam ne yow yaay financé góor jigéen ñi ndaw yi nekk Sénégal. te gis nga ku ci moytuwul sa doom bu amee 25 ans sax del vérifier téléphone am ndax Papa Na Amérique ñoom ñëpp lay message di leen ceebal ci suuf. muy maçon beeg kulekat beeg jàmbkat beeg. puuskatu brouette baag bàyyiwul kenn. gaa bi dafa dans suba réew mi dafa nar a yëngu xam ngeen lu yëngu suba réew mi ci boppam moo nar a wàcc ba zéro. xam leen ni te jàpp leen ni que Seneweb fenuñu fenluwuñu loolu faaw ngeen dugal ko seen bopp. instant bi campagne de déstabilisation ci Seneweb lañ nekk pour jaxase Seneweb ak sénégalais yi nga xam ne Seneweb lu mu waxati ñëpp dañuy naan kii de ñëpp ne woon nañ day fenul de Seneweb mësul fen day leer rek déglu leen. jamono ji ñoom ñëpp dañoo jëfu ñoom ñëpp a ngi wax affaire góor jigéen moo nekk loo xamante ne dafa sensible torop sax parce que lépp a ngi ci biir dafa génn àdduna te dafa gaañu. xamal lu ma ko su dee góor jigéen ak su dul góor jigéen man loolu sama yoon nekku ci. yéen a may dégg parce que ku ma vaar lay bañ parce que dafa am ñu nekk di ma setaan ñoo xamante ne ay mag lañ bàyyi ñëpp di ma setaan man di ma topp donc mënuma leen wax loo xam ne suba dañ may vaar. en tout cas daal ñi ma xam te leer ma ne que ay góor jigéen lañ mooy ñiy dund instant bi te ñi nga xamante ne ñoo def ñaawteef bi waaye leneen. man sama yoon nekku ci parce que ku dee kenn du wax ci moom lu ñaaw lu rafet kase la ñuy wax ci moom. yéen a may dégg góor jigéen yi nag ñu ngi jëfru ñu ngi protéger lu nekk ñu ngi koy wax lu nekk ñu ngi koy def kuy góor jigéen ci ñi dee sama yoon nekku ci dëgg fa neex yàlla ku ma vaar lay bañ parce que à tout moment audio mën naa génn wala leneen ak leneen génn ñu ne ma kaay yaa fi waxoon lii. donc lii noo koy layalee donc sama yoon nekku ci dëgg fa neex yàlla xaw ma ci daara xaw ma ci lu bari yéen a may dégg xaw ma ci lu bari ndax ku ma vaar lay bañ ñi dee yàlla na leen yàlla xaaree aljana
xawma ndax ay góor jigéen lañ xawma ndax duñu ay góor jigéen leeruma de wallaahi leeruma dañuy waxante dëgg rek sama yoon nekku ci xawma ci lu bari non dama wuyu léegi yéen may dégg te ku ma vaar lay bañ munu ma ne kii du lii suba dara am dégg nga suba dara xew ñu ne ma kaay yaa fi waxoon lii ku dee lu rafet rek lu wax dëgg fa neex yàlla lu rafet rek lañuy mën a wax ci moom kuy góor jigéen ak ku dul góor jigéen te nga génn àdduna man loolu intéressé tuma sama yoon nekku ci ba suba ba ñuy génnee leneen mais ñi nga xamante ne def nañ jëf ji te ñu ngi dund wax loo xam boo tëddee dangay nelaw ñi def jëf ji daal leer na ma ba leer yàlla ne ka ay góor jigéen lañ affaire bi nag dafa louche te man am na yenn yoo xam ne sañu ma koo wax te mënu ma koo wax dañuy waxante dëgg rek te yàlla rek tax reculer rek pour mieux sauter sampu rek wax loo xam